saa yi mais mooy loolu. baax ko après le 13 rek. kon après le 13 yow jël avance nga après le 13. juillet day xaar bëgguma cee wax quoi. ah mais loolu mooy lan. bëgguma cee wax gaan tey Ama ma fi indi baay. Ama moo la indi fii nii. Serigne Touba Mbaye. waaw nekk jàmbaar gaan nekk gaynde nekk sama bu waay. bu ko ñaanal gaan yàlla suturaal ko ci kaw daam bi naa ko jàpp rek mu jeex. jàpp rek mu jeex mais dafa mel ni yéen waa côté bi da ngeen commencé def benn 100% noonu. waaye kii maa ngi moom du tey de. lamb ko wane nii rek kii maa ñoo foondoo. màggatoo def lépp moom boo ko si laajee na la tegal. sama seex la quoi. c'est que amaana yaa mooy doo ko gis ci ay mbiram ma fës rek. mais maa ngi koy ñaan yàlla suñu borom mi am ndam yàlla ko yàlla may ndam. Dame Junior du fee. Dame Junior. parce que sëñ Bamba du fee lu bokk si yoonu Ama rek loo xam te da ko war a faxas rek jàll. kooku mët bi la mët bi. waaye mët du dërëm moom baa ko kinda lamb rek. kinda lamb. baa ko muy kinda lamb rek. ba arbitre ne prip bu Ama tàqee ci kawam waa Guédiawaye leneen la ñuy wax mais du moom Ama du sax lamb. dafa teg ne moom Ama du lamb ba ci demoo Ndiaye la tër li ki nga xamante ne mooy Yile Baba. Yile Baba ngay wax ne Ama bu Yaraax waaw Yile Ama Yile Baba ñaata 20 victoire la am si lamb ci ñaata combat la bëre ak ñim daan. ak Serigne Touba Yile gars dañ ko ñemewul moo tax. Yile mooy loolu sax ak Serigne Touba man daal Dame Junior li ma koy wax mooy mu dëggal boobu bu Ama tàkkee si kawam lamb ji jeex. Dame Junior du xalewu kenn sëñ bu mag bi. yàlla baax na. sëñ siyaar nañ la. delloo siyaar baax na. morale bon de ah. sant yàlla baax na. après. après Dame dina doon kenn wala kenn doon kenn. yàlla bëgg na si biir. ko ci dërëm yow ay sarax ngay génne. kan non ak ñaari liggéey yi. ay sarax ngeen di génne nii. daa buñ ko génnee sarax. matul kilo matul liibar. Dame Junior ngay wax de. nga am jàpp may ko ni 2 secondes lañ ko may 2 secondes. bu ñëw ñu dem. bon mu ko yëg. bu ñëw dañuy dem. noonu la demee. mbër mi day tus nga loolu. mbër mi day tus nga loolu dem sax. lépp Dame Junior da koo war a cay mën. kaay. daaj kon Ama ci kanam. ah mën ci kanam mais moom wut man. waaw ay wax ngay di nga ko am nag. waaw daam lu xamul saam. waaw bii li say am. kese mais après la konoos lay comprendre moom ay mbokkam. mais démb bu mu xataraayoo fële ca Guédiawaye aseg naan. waaw yëngu leen dara. mais Guédiawaye xaturu foofu noonu yomb na parce que boo nekkee say mbokk ñëpp wër la xam nga jàkkaarloo sa adversaire xaturaay foofu noonu yomb na mais xam nga xaturaay fan lay safee sa diggéew ko ñun foofu la nga ko soxlaa quoi. ci diggu jiw. waaw noonu demee nag daam du xeex du bëree. lu leer laa la wax doo leen paas yéen tamit. ah loolu la wax moom ah moom wax lool. ah xam nga dégg nga ko dara moo la koy waxaat. xool na daam naxa de jeexal na fa. billahi wallahi taala jeexal na fa isaay xool wax ji rek ñu isaay mënuñu wax quoi xam nga rek moo loolu mais daam pare na fa. ah yii mooy yan ñu si biir ñu. daam laay lakk daam laay lakk. ay dal la ñu suude noonu la demee nag doom day amaa la. Kër Lion. keddo bi. Kër Lion am ngeen problème de. barki Serigne Touba gan da nga koy duma da nga koy daan bu neexee yàlla sunu am borom. ngeen problème de. du meles. daam maa ko dana gaa aller retour. barki Serigne Touba da nga koy duma daan ko. keddo yi la ko sekkal. ca doyal. ñun yéen la moo leen dafay ca doyal. kan ñun. waaw ji la. sunu làmb dara day tuuru moo la sàngara day tuuru. lépp koy génn ak wax bi ñëw. ay moromam ay moromam dul ndànk ba ngeen lekkee avance la ndànk jeex. ay moromam jaar nañ fii la ay moromam jaar yàgg day tëdd ay ñoom Hercule ak ñoom ñoo ko gën a métti. daam dafa Hercule moo ko dana tàgg foofu aller retour. ba rek daam coow rek la. mais coow li yëpp ci biti la yëpp coow li Guédiawaye lay toog di coow. Guédiawaye lay toog di coow. waaw wallaay. moom nee na le 13 moo aaye de. ñoo gën a pare aller retour bu dee doole la ñoo ko doole ñoo ko dàq bëre yow lépp lu làmb di def ñun ñoo ko ëppale te yow làmb bu doon jënd ba pare duñ bàyyi Ama di jënd ay